Assalamualaikum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc ñëwaat naa pour une quatrième vidéo ci thème bi nga xamante ni moo la doon développé fan yëpp mu nekk li nga xamante ni mooy les stable coins. Alors tey comme keroog waxoon nañ ci li nga xamante ni mooy les avantages stable coins te kenn du wax avantage bàyyi inconvénient. Donc tey dañuy wax ci li nga xamante ni mooy les inconvénients yi nga xamante ni dafa am ci les stable coins. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. Malgré li nga xamante ni stablecoin am na ko mooy une adoption généralisée des crypto monnaies maanaam crypto monnaie yëpp monde crypto monnaie adopté nañ ko nangul nañ ko. Stablecoin dafa am li nga xamante ni mooy ses limites moom dafa am li nga xamante ni maanaam am na ay inconvénients am na loo xamante ni mën naa ne ni mu amee ay njariñ noonu la amee loo xamante ni mën naa ne ay limites la. Voilà, donc tey on va parler de li nga xamante ni mooy les limites ou bien les inconvénients yi nga xamante ni moo am ci le monde des stablecoins nga xamante ni stablecoins am na ko mooy les stablecoins ne sont pas garantis de maintenir la valeur de leur sous-jacent. Maanaam stablecoins yi am na si yoo xamante ni mën nañ ñoo bañ a méngoo wala boog ñu bañ a maintenir li nga xamante ni mooy li ñu leen indexé maanaam bu nekkee $1 lañ ko indexé donc am na stablecoins yoo xam ne dañuy ils ont du mal à maintenir prix bu $1 boobu noonu. Voilà, comme am na ngan di projet yoo xamante ni am na fii ñu mel ne USDT donc y a aussi d'autres projets yoo xamante ni ñoom dañoo échoué complètement essayé nañ jéem a maintenir benn prix mais dañoo échoué complètement bëri na fi ay exemple donc su ma limee mën naa ne fi dañuy fanaan donc y a beaucoup de projets yoo xamante ni jéem nañ koo maintenir mais dañoo mujjee daanu bien vrai que tax y a beaucoup de crypto-monnaies yoo xam de stablecoins yoo xam ne réussir nañ pari boobu noonu donc bëri na ci monde crypto-monnaie moom it su ma ju limee danaa ju mais lañ jël benn bi nga xam ne moo si gën a am important muy USDT. bépp crypto-monnaie bépp stablecoin boo xamante ni da ngay am difficulté pour par exemple bu ñu la indexé ci dara bu ñu la indexé ci dollar par exemple nga am difficulté pour maintenir prix wu $1 boobu noonu mën ngaa perdre sa valeur investisseurs yu bëri dañ lay daw. Alors y a aussi le numéro 2 bi nga xamante ni mooy inconvénient des stablecoins mooy la manque de transparence. Donc beaucoup de projets de stablecoins manquent beaucoup de transparence, il manque trop de transparence. Donc tous les stablecoins ne publient pas des audits publics complets et beaucoup fournissent que des arrestations régulières. Voilà, donc crypto stablecoins yu bari projet stablecoins yu bari dañuy am difficulté pour publier li nga xam te ni mooy les audits publics bi nga xam nit ñi mën nañ ko vérifier xam ne lii xam carrément projet bi na la doxee ak ndax am na benn confiance boo xam ne dafa lalu seen diggante ndax réserve yi ñoo ngi fii ndax nangam sangam vérifier loolu lépp ba mën see am confiance donc projet yu bari dañuy am difficulté pour publier loolu noonu. Donc ñoom si li ñuy sukkandiku mooy des comptables privés yi nga xam ne ñoom ñooy effectuer donc li nga xamante ni mooy des émetteurs au nom de li nga xamante ni mooy les stablecoins. Donc voilà, donc ñoom dañuy am difficulté donc li nga xamante ni mooy publier seen audit au niveau public mais dañ koy jaarale si nga xamante ni mooy les comptables privés te loolu c'est un peu louche donc moo tax le plus souvent day manqué li nga xamante ni mooy la transparence donc si nga xamante ni mooy le monde des stablecoins. Alors numéro 3, les stablecoins garantis par les actifs fiat sont généralement plus centralisés que les autres crypto-monnaies. Alors bépp stablecoin boo xamante ni dañ la indexé ci les actifs fiat les fiat ñu ma koy répéter à chaque fois mooy lépp li nga xamante ni c'est des monnaies physiques muy dollar, euro, yen, le franc CFA, tout ça là c'est des monnaies fiat. Alors bépp crypto-monnaie boo xam dañ laa indexé maanaam yow bépp stablecoin boo xam dañ laa indexé ci li nga xamante ni mooy les dollars fiat. Donc voilà, kon ñëpp xam nañ ne lépp lu jëm ci wàllu monde fiat dafa bëri ay réglementation parce que c'est centralisé donc bépp crypto stablecoin boo xam dañ laa yow say réserve kii la ay monnaie fiat am na ay autorités externes yoo xamante ni ñoom dañuy vérifier par rapport ak yow te képp ku def réglementation par rapport ak yow par exemple fiat bi nga xamante ni moom ngay indexé par rapport ak stablecoin boobu donc kooku mën na am contrôle ci crypto monnaie boobu nga xam ne dañ ko bañoon ci crypto monnaie tey mu ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy les stablecoins yi nga xamante ni dañ leen a indexé ci les fiat. Les stablecoins sont parfois dites décentralisés mais il y a une autorité boo xamante ni moom mooy contrôler donc de façon externe li nga xamante ni mooy sa réserve te képp kuy contrôler sa réserve mu ngi lay contrôler donc mën naa ne sont un peu centralisés. Faudra faire attention par rapport à loolu noonu. nga xam ne moom la ñuy woowee les crypto-monnaies crypto-collectarisés et non collectarisés dépendent fortement de leur communauté pour fonctionner. Il y a des crypto-monnaies yoo xam ne day am ay mécanismes de gouvernance ouverts ce qui signifie que les utilisateurs ont le mot à dire donc si li nga xam ne mooy le développement ou bien le fonctionnement des crypto-monnaies parce que ils ont leur droit de vote donc il va falloir en tant que tel
bu demee da nga war a impliqué wu carrément bokk ci vote yeeg bokk ci lépp wala boog nga faire confiance li nga xamante ni mooy les développeurs wala li nga xamante ni mooy la communauté autour du projet pour nga xamante ni nañ gérer le projet de façon responsable te loolu aussi ça veut dire que ni inconvénient la il va falloir vous confier à ça te loolu mën naa limite la par rapport li nga xamante ni mooy les stablecoins donc il va falloir être très responsable ci boo jot xaalis di ko def ci crypto-monnaie bu mu doon muy stablecoin muy bépp crypto-monnaie bépp bu mën doon il va falloir être responsable. C'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ne nii mooy expérience yi nga xamante ne nii jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.